barke sëñ Fallou musuma cee fayeeku nit ku def say sarax wóolu na ayca asalaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di siyaar di amaat mbégte bu baax a baax di leen wax ne tey ñi ngi fii nii kër maire Bëgg Fallou comme ni ñu koy defee chaque instant di leen jox rek ne ngeen koy xaar suñuy plateau yu bari ndax fas yéene nañ ko topp si kan bi ak yeneen incha allahu rabbi maire Bëgg Fallou maa ngi leen nuyu di la siyaar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu soxnaa mi taalibe Serigne Saliou yow it maa ngi lay delloo ziar di ziar mbooloom jullit di ziar kilifa diine kilifa aada di ziar képp bépp jullitu yàlla di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ci réew mi jàmm di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu onsu billahi mina saytaan rajim ñu tàmbali ci suñu liggéey. waaleykum salaam wa rahmatullah maire Bëgg Fallou buñ bëggoon a xam maire Bëgg Fallou ay seetam naka la lan la ñuy wax. di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi dugg nga fu am solo. dugg nga ci lu garaaw dugg nga ci loo xam ni dafa ànd ak àddina muy lan muy seet nag nekk loo xam ni du bopp kese moo ko yor seet nekk loo xam ni du nitu kese ko yor danga koy doon ci say maam baa mu nekk ci say maam baa suñu borom def ko ci yow ndax kenn judduwul indaale dara ñun nag seex lañ yàlla jël suñu seex kenn mënul ko dun rabbu samaawaati mais suñu borom mayewu dara day dénkaane te yàlla moo ni ñaan leen ma may leen kon ñaan am na te legetu neen naxuti bëy kon lii ñu yor du fen maire Bëgg Fallou nag di seexu yàlla bi day seet ci ndox day seet ci petaaw day seet ci béjjën bi ak seetu bi day seet ci biteel bële ku ma jàkkaarloog yow nag sa tur rek laa soxla sa turu yaay boo nekkee international am na ñu ma xam partout dans le monde bu ma neexee ni am naa fay client di ñaanal sama mbokki tukkikat yi ndax tukki dafa metti sëgg for gën ko metti te tukkikat ñi ko yaakaar a bari sa tur laa soxla sa turu yaay yow mi sori ak say at nee naa la lii du caaxaan kon bu ko kenn caaxaane mais seet léegi dañoo gis ne seet léegi ku jug ne damay seet loolu nan nga ko gisee waaw bari na te bokkul ku wéet xam sa bopp mën a ji bari na waaye ku wéet xam sa bopp waaye lii du fen ki koy waxay fen kon ku ci xamul looy wax chaque jour li may wax rek seexu yàlla bi demal nga toog nit ki lay tax mu jàpp la ci yow la koy dégge lay tax mu bàyyi la ci yow la koy dégge yow mi xam nit ki bay wax sàmba mbaa ngay wax soxna moo la war a gën a xam boppam li nga koy wax bu dee dëgg xam na bu dul dëgg xam na bu dee ndox mi day wax bu dee pitaaw yi day wax du fen yow mi koy waxay fen bu dee béjjén bi day wax yow mi koy waxay fen bu dee biteel bi day wax kon seet duy caaxaan te seet mën na laa génneel lu ñëwagul mën na laa génneel lu paaseel waaye mën na laa wax loo xam ne waaye nag lépp dama koy jëlaat ci sarax sarax mooy dëgg ñun sarax lañu gëm ndax gëmuñu kenn ku dul rabbu samaawaati doomu aadama yi nag ñoo soppi jamono waaye yàlla dara am changé wul mais dama dégg say biir wax nga ne ndox bi day wax butéel bi day wax leket bi day wax maire Bëgg Fallou moom lan mooy wax si moom lépp day wax parce que seet la may seet ci ndox mi ndax ndox moo la mën a génne lu leer naa ñi génne la pitaaw mën nañ ñi mën naa fen mën naa wax loo xam ne fukki at yi passé na waaye ndox mi dalay wax fi sa rawaan ne te nit ku ne am nga rawaan wala dendandoo wala àndandoo walay rab ndox mi xanaa mooy leket bi mooy leget gi leget gi dañ ciy seet bañ ci jalambaan yi ne ci biir ku ne xam na jalambaan dëgg ci àllu Côte d'Ivoire bi lañ koy jële ñu yor nag yu meilleur yoo xam ne dañ koo donn ci suñuy maam ndax man surtout Lat Joor laa mbokkum Sénégal laa may ñaanalaat sama papa ju baax jëma téye woon nag juróom-ñeenti fan ni ma ku ma gisul ci yow dara duma la téye ku ma téye damay def ci yow wala may dindi ci yow mun sëriñ Seex Say Mbàkke mu sëriñ sooy bu yal na fi yàgg te wér ak sama ndijaay ja sëñ seexum sëñ Moodu Faati xarit ñooñu kuñ gisul ci yow duñ la téye barke sëñ Touba mais mu mel ne leket bi naka la fi Bëgg Fallou di xoolee ba siy gis mbiru doomi aadama koo jàkkaarloo ak koo jàkkaarloo wut loolu naka lay demee loolu dama laa wax ca commencement la ni la kenn judduwul indaale dara te booy dem doo yóbbu dara dama ni la legetu neen naxuti bëy kon ñaan am na ma ni la seet du li ngay jàkkaarloog sa jëmm ji di wax ci sa jëmm lay nekk wala ci sa bopp lay ne la lay wax day mel ni ku lay dey ki ko man dëgg nee naa la du dara lu dul sarax lu mënut amut sarax mooy dëgg sarax mooy premier sarax day defar sarax day yàq te sarax lu mënut amut sarax rek kay dëgg waaw dëgg la sarax mooy dëgg maa ngi dégg nga naan sarax booba tey di insister si sarax mais sarax
ngay génneel nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay woo di la seetloo wala naka la demee. waa sarax nit ñi may woo di ma seetloo bëgg nañoo xam li ci seen bopp bëgg nañoo xam te nee naa la lii du fen ki koy waxee fen ndax bu fekkee ni li nga gis ci doomu aadama bi muy naqar war ngaa gis sarax bi koy fank ba mu mucc ci bët ak làmmiñ su dee dangaa gis bànneex war ngaa gis sarax bi nga xam ni ku mucc ci bët ak làmmiñ am li nga bëgg ndax Sénégal dañ ñoo moo ñaale cat te Sénégal nee naa la mënuñoo bàyyi doomu aadama yi ci seeni jëf ak seeni wax ñii def dañuy def ñii def lu baax di jëf lu baax ñi rafet xol di rafet xol suñu borom nag attewul lu dul ci xol ak dëgg te dëggay mujj te sama maam daan na wax naan dëgg bari na dëgg la de dëgg bari na rek kay dëgg dëgg rek kay dëgg am na solo lool macha allah mais seet bi naka lay demee ak sa diggante ak client yi nga xamante ni ñi ngi lay woo bëgg fàllu dañ lay woo nga seet joxe turu yaay turu papa wala bëgg fàllu moom day yëngal rek xool wala bëgg fàllu dañ koy déy yow ban nga gën a fort si côté yooyu. boo ma woo rek soo ma wooyee nee naa la sa tur laa soxla sa turu yaay bu dee dangaa sori say at lay tax nga ñëw ci man mii nga koy déggee lay tax nga bañ a ñëw ci man nga koy déggee te nee naa la koo fen ren bu déwénee doo ko fen dëgg la lii du fen ki koy waxay fen mais ñu gis seet yi bari lool si TikTok yi bëgg fàllu moom taxaw ne du seet si TikTok lan moo waral lool ndax fi mu nii ku nekk gis na ne TikTok képp koo xamante ni bëgg nga say affaire dox faaw nga dugg TikTok te bëgg faalu ne moom du dugg TikTok lan moo waral loolu. waaye man la ma cay dugal mooy toog weccanteeg nit ñi xalaat weccanteeg samay sopp xalaat wax leen ni ñaan wax leen ni sarax loolu ma fay dugal waaye nag turu waajuru nit ki duma ko laaj ci TikTok man. lan moo tax. lan moo tax ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg te sénégalais maanduwul tey man ngay seetal nit ki te seet yu ci bari ci TikTok bi seetlu lii ma ci wax kenn du la wax dëgg sa rawaan sa sarax dëgg kenn du la ko wax jël ma ci suuf ngay dégg loolu rek ngay mujjeeg nit ñi ba pare la nga war a wax nit ki dëgg doog ko wax seet dëgg nit ki daa war a dégg lu bi boppam wala lay ñëw wala la nga xam ne ñëw na ba jàll wàllu liggéeyam wàllu yaramam wàllu palaasam lii doo ngay seet mais bëgg faal wàllu dundam bëgg faal doguma la nga baal ma mais am na ñoo xamante ni dañuy seet si TikTok bi di wax lu leer di seetal nit ki ba nit ki di yuuxu waaye man duma seet ci TikTok waaye ndax man nga koo defal nit ki noonu mu yuuxoo gëm boppam ka lay yàqal xamoo ndax ma ngi ca sawet te mën naa dugg ci sa paas ni kii doomu nga est-ce que mën ngaa mucc ca loolu dëgg la dama ne ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg nit ki mën ngaa faj sa soxla am sa soxla moo tax lii am léegi di am parce que lépp dañ ko wili pande lépp dañ koo wane te bu njëkk suñu maam yi ñi manoon ñu fekk leen fi bàyyi leen fi ñu wan ñu ginnaaw musuñoo wane seen dara man sama maam mi dëkkoon xabaar kër ma góoram sàll boo ma sànni ñëw wax sa aajo bu dee jigéen mun la muurul dugg ci biir boo génnee mu wax la say sarax sa aajo faju loolu yàlla suñu borom la moo koy def waaw est-ce que bu dee góor mën la solal ndax est-ce que doonu nga loolu sa tey doon maam ji loolu mi ngi ci yow mi ngi ci man mais ñi ngay jëflante ndax moo jur sa ki jur sama baay moo jur ki jur sama yaay ñu bokk nday ak baay kéwal du tëb doom jëbët olof a ko wax surtout Lat Joor laa kon lii du fen dëgg la man la tax duma seet ci TikTok kenn du sàcc samay wax kenn du sàcc samay sarax te seet ki war ngaa wax nit ki la leer dëgg léegi nag turu yaayu nit nga di ko la wax ci su TikTok di ko seetal muy kontaan di wax nit di la gëstu di xam la nga wax dama ne ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg te cat dañu ko moo ñaal dëgg la parce que maa ngi dégg ñu ne nit ki pour ñu jàppale sa turu yaay moo gën a gaaw pour ñu jàppale koo xam say sarax xam sa rawaan xam sa turu ndey xam fi mu lay jaar ndey daa foor dëgg la kon ñi nga xamante ni ñi ngi seetlu si TikTok ñooñu lan nga leen di wax ah man de duma ko tere kenn waaye man duma ci laaj kenn turu yaayu nit mais yaa duma ci wax rawaanu mais kenn mën nga seetal nit ki te doo ko laaj tur tamit ma ni il faut nga joxe sa turu ndey léeg-léeg nit insisté ni ma seet ci TikTok ba démb rek bi may live am ci koo xam daf maa topp ndax damaa jékki-jékki xam na ma dugal xaalisam ma jékki-jékki ni ko yow daal di jël téléphone bi sama fixe bee mu wax ma turu yaayam ci suuf ma kon ne di ko wax waaye man tudduma turu yaayam damaa ëlbatiku ni ko rawaan duma ko wax ci kaw TikTok dëgg la jël ma ci suuf parce que kon yow yaa ngi sàmm ki nga xamante ni yaa ngi koy seetaan maa ngi lay bëggal jàmm yaa ngi koy bëggal jàmm maa ngi lay bëggal jàmm ndax ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg dama ni nit ki mën ngaa dugg ci lu ne waaye bu ko ñaar ak ñett yëgee mu yàqu dëgg la yàlla moo ñu ko defal yàlla tey moo defal sénégalais loo xam ne tey boo tegoon sa liibaru ceeb nga dem bay bëgg a yàq gan ni salaamaaleykum soo ci àndee fierté kontaan ak bëgg rek boo ko yàqee suñu borom da ci def barke loolu suñu borom a ñu ko ku lekk defal suur ci sénégalais dëgg la am ku na solo lekk da ngay suur sénégalais social la ñu xam dëgg la sénégal dëgg la ñu xam ndax dëgg fi mujj mais sénégalais tamit sutura la xam dëgg la ana sutura léegi fan la ne dëgg la
am na solo am na solo lool mais mère bëgg fàllu mës nga seetal nit ba mu ne kii gisuma de découragé. barke Serigne Fallou fàttaliwu ma ko 22 ans ci ren. macha allah 22 ans ci ren fàttaliwu ma ko moo tax boo nee teg doo ma woo man du ma woo client doo kontaan ba ma woo la sama bagage yi tamit lu nekk a ngi fi li na boo ëpp li feeñ. soo defee say sarax ma gis la ki ma gën a sawar ci yow mooy ki am ran àndandoo ak rab ak rawaan. kii duma la jox ban la fay ma dara. lu tax est-ce que xam nga ni. ñaan kenn waru koo fayeku te lépp suñu borom la te rabb sama waate rek kay dëgg. est-ce que suñu maam yi daawuñu laaj. am na sëriñ bi ñu ñaan ñun ñoo dëkk Kajoor sama maama ko daggal njàmbur la muy sëñ Mbay Njaay gol bi. sëñ Mbay Njaay gol bi xàmmeewul ku ko jox dërëm ku ko jox ñaar dërëm ku ko jox ñaar téeméer te moo na sa aajo day faju parce que xam nga lan la ñaan kenn du ko fayeku. mais est-ce que sëriñu léegi si yii danañ joxe ñaan si gratuit est-ce que sëriñu léegi si dina ko def. est-ce que mère bëgg faal tamit dina def noonu. barki sëriñ Mbàkke soxla loo ñi ci Europe ñi ngi may dégg ñi fii ñi ngi may dégg boo defee say sarax su ma gisee ci yow rawaan dëgg sax laay sawar say mbir du ma la laaj dërëm barki sëriñ Fallou. est-ce que ba démb enveloppe dem na sama doomay seede waa ji sax xam naa bett na ko mën naa mu seetaan sama émission. te ñeneen ak ñeneen nit nag bégal na ma ci waaye nit yi toog na ni pat jekk ba yàgg woote ni li nga maa ngi lay sant di la gërëm. mais man su ma la gisul tamit duma la toppaat duma la laaj. déedéet kay lépp daal addi Seydina Muhammad laay jàpp ak yàlla suñu borom di ma fay. fay yàllaa gën gu nit. te ragal yëpp yàlla la. dëgg rek kay dëgg. te dëgg bari na. am na solo lool man nag wax dëgg fa neex yàlla mësuma gis lii mësuma dégg lii tamit parce que sëriñu léegi si képp ku ñu liggéeyal ñi ngi yàkkamte nga jox leen xaalis. loo xamul nag suba la suñu borom di def waroo koo fayeku est-ce que xam nga loolu xanaa xamoon ni ñaan dëgg man ngaa wax li nga bëgg man ma gis ko nga ni lii nga bëgg. ñun ñooy juum mais yàlla suñu borom du juum rabbi sama waat di juum te gis nga yàlla lu mu dindi lu ne tegal la ca des barki Sëriñ Fall boo ko muñee gëm ko continuer say mustaay la nga bëgg dina ñëw waaw suñu borom dafa bëgg dëgg dañu wal xadd karam naa bànni aadama ñun doomu aadama mooy di tooñ boromam mais rabbi sama waati malaaka ma ko jege du mooy du tooñ te yàlla lu mu bind doomu aadama ko ci gën kon doomu aadama dafa war a jàppalante war a dimbalante wala gëmante mais seet bi da ngay fayeku seet. damay fayeku seet. seet moom dama koy fayeku. est-ce que xam nga ni 2009 ba léegi dama yóbbu perkale ki saaboo ko eau de javel ci hôpital yi ndax la jox ko jàmm ñu wàcc liggéey jëm ca yàlla koo sang suñu borom xam ko. dëgg la ki ne ma ca hôpital Fann yal na ko yàlla yërëm rakka ma fa ne barki démb laa ko fa yóbbu. ñëw na fii ci sama kër. ndeysaan yal na ko yàlla yërëm. amiin. mais gis nga defal yàlla moo gën defal nit te loolu taal naa ci nit defar naa ci nit saraxay dëgg saraxay premier saraxay fondement sarax laa gëm man nag damay seex yàlla jël sama seex bàyyi ma fi dëgg la xam na lan moo tax mu bala fi dala fee bàyyi pour nga faj aaju yi dala fee bàyyi pour nga dimbale doomi aadama yi seexu yàlla bàyyi de mais seexu yàlla yi il faut ñu dugg si yenn bagage yi bagage yi ndox maa ngi waaw leget gaa ngi leget gi day wax ay bagage a nit ci biir sa tur rek laa soxla sa turu yaay ma tifli ko ci bant bi wax la lu leer nañ lu mel ni midi déggal boo amee 10 minutes maa xam nga ni ku ne fii 10 minutes la boo nekkee bitim réew 20 minutes ma wax la lépp laa ilaaha illallah li ci ëpp dañ naan kan moo la wax samay soxla ku nekk Sénégal 10 minutes sa turu waajur wu jigéen laa soxla waaw ak sa tur ndax doom bu juddoo waajur lay teen waajur a koy saxal wenn ñu bari nag dañ naan saraxu rawaan soow la ak ndox maa xam nga ni dañ ñoo moo ñaale ndox ak soow dëgg la saraxu rawaan du lool de te ñu bari dañoo defe ni lan la barki Sëriñ Fall saraxu rawaan du ma ko wax nag ndax rawaan la ndax maanaam dégg naa am ñoo xamante ni dañoo am rawaanu kilifa am ñoo xamante ni dañoo am rawaan bi leen am da leen sàmmal mais dafa bëggul wax dëgg la man nañoo am seeni mbir ba yaakaar ko bis ba ñëw ñu wax ko ñaar ak ñett nañ ko bëggee duñ koy def borom rawaan dëgg bu tëddee gént lu mu la wax dëgg la barki Serigne Saliou borom rab bu wéree lu mu def rek day am waaw borom dendandoo dafa am mooy la luy dendandoo dangay am say rawaan wala nga xam sa njaboot nga xew ba pare xew wa paase nga fay lan fay kamaj parce que la nga waroon a def nga deful am na ci ñoo xam dañuy jékki-jékki seen place na mu doxee woon bu njëkk ak ni mel léegi du benn parce que la nga war a génne nga génnewul sénégalais nag dafa defee ne chaque jour ay soow ak di waaye lépp sarax la waaye lépp cettal la mais sarax dafa war a jaar yoon waaw te mère bëgg fàllu moom sarax bu leer nañ lay joxe
bu mel ni midi bu mel ni midi ndax sarax rek kay dëgg waaw te sarax mooy dëgg rek kay dëgg te saraxay dëgg saraxay fondement legatu neen naxuti béy déedéet barki Serigne Saliou legatu neen naxuti béy mais ñu gis ànd layu bee moom lan la layu bi pitaaw yee fi ne béjjën bii nga xam ne waroon damaa génne sax mbub mi nga gis ko béjjën bi damaa taxaw ñu jox ma ko moom mbub mu ñu bind alxuraan ba mu fees kan moo la ko jox kii tëdd ci biir néeg bi di sama mag de di dugg bi nga jiit léegi moom waaw seede na ko moom ndax maa ngi moom a taxaw ñu jox ma ko fan lañ la ko joxee barki Serigne Saliou fan lañ la ko joxee barki Serigne Mbacke soxla loolu nañ bàyyi noonu ah waaw mais non war ñoo bàyyi noonu tamit parce que man yii daf may rey man damaa dañ kumpa nañ bàyyi noonu man damaa dañ kumpa yii daf may rey pitaaw yi mën naa wax lu passé mën naa wax lu am gis nga nit man lañ la ni jëlal xarum benn mais yow ban nga gën a mën ban nga gën a ay yépp nee naa la damay gis non mais bëgg faal nag yàlla mayewul lépp nag béj yàlla mayewul lépp waaye yàlla tamit mayewul waaye dénkaane na waaye dénkaane mën naa dëgër mais lu tax pourquoi yow nga bëgg a raatale lépp tamit waaye yàlla mayewul lépp mais yàlla suñu borom day dénkaane te dénkaane mën naa dëgër te dénk na la lépp kon dénkaane mën naa dëgër kon dalaa dénk seet foofu rek laa yem dama ne la yàlla mayewul dara dafa dénkaane waaye dénkaane mën naa dëgër dëgg la sëñ Touba mais ñu gisaat benn bant bee mooy lan bii de ak a baax pour lan bu ma la coppati loon tuuti nii waaw lii fa mu jóge sori na de pour lan la pour lan mooy njëriñam yàq-yàq cat boo ko defee ci sa kër gàllaaj la goo xam ne gàllaaj gu wér la lii nii gàllaaj gu dëgër la gàllaaj gu wér la boo ko defee ci sa kër est-ce que barke sëñ Touba bii jalambaan la njalamaan jalambaan gaal gii tey boo wutoon ndox mu sell ma jël sama leget gee gaal bi nga def ko ci nga tiim gaal gii ñaan li nga bëgg nga tànk ci ndox mi ñett yoon nga naan ni lépp lu ne sama biir lu bon lekk gu bon musiba balaa lépp nga naan ñett yoon sangoo li ci des dale ko ci kaw ba ci suuf est-ce que mooy gaal bi gaal gi barke Serigne Touba la ilaha illallah mais ñu gis fii lekket bu ndaw bu def xawma lu mu doon saabu la saabu bii xam nga saabu am na waaye xoolaatal saab bi jàngaat ko gis nga saabu yi bu yeexee kii gis nga ni muy xare ku la catu noonu lay dellu ci kawam te noonu lay mbiram di yàqoo say mbir baax ki bayre la protection la gàllaaj la moo tax ñu def ko ci leget gi est-ce que mais saabu yi lan nga ko composé mère bëgg faal duma la ko wax waaye lépp ngi ci biir loo xam ne cet bët làmmiñ yàq-yàq tulukunun sax a ngi ci saab mais lu tax doo ma ko wax te man damaa dañ kumpa tulukunun sax a ngi ci tulukunun a ngi ci est-ce que saabu yi ñuy waajale ñi jëm ci ñi jóge ci yàlla jëm ca yàlla saabu yooyu dégguma la de nga ne saabu ñi ñuy waajale ñi jóge ca yàlla waaw jëm ca yàlla saabu boobu yooyu foo ko jëlee yow new ma la 2009 ba léegi damay def sarax yi dëgg la nee naa la 2009 ba léegi dëgg la nee naa la loolu sax dëgg la am na ci loo xam ne tey lii tey rek tey bu am na ci lu ma la ciy fasal boo ko takkee bul tiit bul ragal fasal ma ci surtout càngaay laay fasal ma ci man gisoo fan yi sama baat bi niñ ko téye nii mère bëgg faal barki fasal ma ci da ngay wér da ngay gudd fan ndax da ngaa bëgg Serigne Sall waaw dafa leer barki Serigne Sall mais nga lii du mais ma profité démb am na lu ma wax parce que ku nekk xamoon na fan yi sama baat dégg nga nu mu doon wax mais am nga loo ma wax ne ma def ko ma ne la barki Serigne Fallu defal loolu boo ko defee da ngay tane te suba da ngay ñëw te barki sëñ Mbàkke yaa ma ko wax de démb nga ma ko wax da ngay gën a wér barki Serigne Sall barki sëñ Mbàkke soxna loolu da ngay gën a wér amin yaare biir soxna mi waaw dangaa ne ci yoon te yoon wi taxagul sama maam moo daan wax naan mbaar mu am solo nañ ñaan mu bañ a gaaw a daanu dëgg la mbaar mu am solo te dëgër yàlla bu mu gaaw a daanu amiin yaa barki sëñ Touba amiin amiin am solo moo ëpp solo tey solo la dëgg la barki sëñ Touba waaw lii nag mooy traitement pour am doom bii pour am doom la bu ko yàlla bindee yàlla dogal ko ndax doom suñu borom la te njabootu Seydina Muhammad ma wax la leen gis nga loo jiital ci yàlla suñu borom yàlla teg ci barke lépp suñu borom la kenn mayu sa bopp kenn bindu sa bopp suñu borom mayewu dara dafa dénkaane lii ay xob la yu ñu composé lii xobu lan nga li ci nekk bëri na 21 xob a ngi ci yoo xam yi Burkina yi ñaame la yi Fune yi Nigéria da ngay jël digg kaasu attaaya suba góor day jël jigéen day jël digg kaasu attaaya ngoon mais doo séq ak sa borom kër da nga koy jël ci juróom-ñetti fan wala fukki fan nga doog a séq ak sa borom kër est-ce que mooy traitement bi est-ce que yii bii nii nga xamante ni mooy traitement bi nga xamante ni day maye doom est-ce que nit ñi xam nañ ko am nañu ko xam wóor na Serigne Fallou xam nañ ko am na ku ko jël ba ne la wax dëgg neex yàlla ëmb naa macha allah barki am na
barki Sëriñ Fàllu macha allah am na de macha allah. te yal na yàlla gën cee teg loxo ñun lépp suñu borom lañ koy macha allah bàyyee mais bëgg Fallou ñu gis ne da nga doon defar ay affaire yooyu noonu nga xamante ni day yokk góor. Jordan bi mi ngi fi Jordan bi tukkal na àdduna. Jordan a ngi fi Jordan bu ndawee diwal bu tuutee diwal pot yi ma soloon moo jeex waaye siwo baa ngi fi Jordanu jigéen baa ngi fi bu góor baa ngi fi bu ndawee diwal bu tuutee diwal mais góor jigéen lu muy doy Jordan. ah day diw fu mu koy diw moom. boo bëggee hamburger kon jigéen ñi dañuy def affaire. barke Sëriñ Tuubaa wala fes wala fes est-ce que. diwal bii nopp la neel ñàpp ci sama kaw a ngi bii nopp la neel ñàpp ci sama kaw nopp bi da ngay jël lii nga jaxase sa diw per gi ak kànnaar bi da nga koy denc boo bëgg sa jëkkër bi ko cuuraay bi da nga koy suuroo bii da nga koy dugal def ci sa diw di ko diwoo boo bëggee sa jëkkër defal boo bëggul sa jëkkër bul def neel ñàpp ci sama kaw la tudd bii nag mooy daj dëpp gi del ñàpp ci sama kaw laa ilaha illallah ñàppaaral la tudd laa ilaha illallah mi ngi noonu daal ku bëgg seet gu leer wool seexu yàlla bi wool seexu yàlla bi bu dee ci ndox mi tey man benn yaa ngi naan lépp mais benn seet rek duma ci seet bu ma nit ki woowee damay seet ci ndox mi seet ko ci pitaaw bi seet ko ci béjjën bi lu ma wax rek résultat boobu am na nu may xam ma kiyaat ko tombaat ko xoolaat ko xool ko ci bitel bi wax la lépp. kon yow bokkoo ak sëriñ ñi nga xamante ni dañuy def seetu par non damay jël sama temps bu dee fii nga nekk 10 minutes bu dee fële nga nekk 20 minutes nga jël sa su la nit jiitoot mën la nit a la jiitu la lépp leer kenn mënut ko dun rabb samaawaat waaye yàlla may dafa dénkaane nit ku ne xam nga sa bopp ku wéet xam ku la mën ku wéet xam ku la man tey nday yi dañoo liggéey waaw ñi fi liggéey yëpp ñu bañ a liggéey moo tax bu kenn ragal dara dëgg la ragal yëpp jàllal waaye nit ki di la seetal jox la àddinay sarax mu jox la lu ne te yow la nga bëgg doo ko am wala mu jox la cangaay lu ne la nga bëgg doo ko am fekk njëkk la rafetal sa xol te gëm yàlla te am sa ñaani waajur dëgg la léegi mu ëlbatiku ni la dañ laa liggéey tam leer la ni yow sa néeg maam ba ci sa néeg maamaat ba ci sa néeg maamaati maam boroomi rab ngeen boroomi rawaan ngeen liggéey leen jàpp leen yombul waaye cat dëgg la kon sarax rek kay seen biir mais yaa ngi doxe ak noonu client yi baax noonu laay doxe macha allah loolu noonu laay doxe léeg-léeg nit woo ma ba bërki de ma am na ku ma woon ni ma man de dañ ma liggéey moo tax ma bëgg nga seeta ma ne ko soxna si dara wóoraguma ci waaw ndax seetalaguma la bi mu dugalee mas ndaw ñu bëri bëgg nañ xëy te amuñu ko ku ñëw si yow nan ngay def ak moom ñëwal boo muccee ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg ñëwal ñu jox la cuuraay li jox la muslaay ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg lii cuuraay la cuuraay bi pour lan la moom cuuraay bi pour muslaay la rek ak lu bon ak ubbeeku jëlal nga suuru cuuraay bi fa mu jóge sori na jëlal nga suuru lii cangaay lu baax la lii cuuraay bi lay àndal mook cuuraay bi ngay lii nii mook cuuraay bi lay composé lii am na ci loo xam tey buñ la ko ci fasalee bi lii mooy lan moom lii des su càngaay la càngaay am la secret yuñ ciy def yu doy waar est-ce que ñu sell ñi yal nañ yàlla defal jàmm nit ki loo am rek yaa ko may sa bopp nee naa la gëmuñu lu dul jënd suñuy perkaal saabu eau de javel njàmpe parfum yóbbu ko ci jàmm ñi wàcc liggéey jëm ca yàlla koo sàng suñu borom xam ko te defal yàlla gën defal nit lii dama koy def hôpital Fann ba Pa Aliou Sow yal na ko yàlla yërëm ni ma dama lay may kër Guinée laa jëm ci santé yi bu ma ñëwee wooma ndeysaan yàlla dogalu ko mu ñëw feebar yàlla dogal mu dem yéen a ja yegg na mel na ni may na ma kër Pa Aliou Sow Papa Yérim Sow yal na yàlla yokk leeram def na ci Sénégal lu rëy lu rafet jumaa ja ca hôpital Fann moo ko fa def ndeysaan kon yal na ko yàlla yërëm yeesal yërmandeem ak mboolem ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk àddina amul solo dara du fi dara lu waay jàpp yaa ko jàpp wallaay jàppul kenn wallaay lii am na ci la ciy defal mustaay la aaruwaay la cat la day dindi yàq-yàq day defar mais bëgg Fallou buñ jógee foofu ñu dugg si ñi nga xamante ni mooy nit ñi tey loo xamante ni jaaxal na leen te sonal na leen mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk si néegu sëy seen sëy doon neex di neex ñu jubóog seen borom kër ñu jekk ba mu yàgg sëy ba am nu mu demee loolu lan nga ñu siy wax loolu mën naa doon yàq lu ci bareet mën naa doon àndandoo nee naa la ak rab ak rawaan day yàq ku góor ki bu amee rab doo jekki ba yàgg ku góor mooy jekki-jekki bàyyi jigéen fekk ku góor ko lañu mënal ku jigéen ko mënaluñ ko te en général jigéen ñi muy dar ñëpp dañuy taaru mën a togg mu neex mën a toppatoo seen borom kër léeg-léeg it ñu yàq ko ci suuf waaye gis nga dama ni la
yàq te yàlla yàqul bul tiit bul naagu bu sa ndey liggéeyee yàlla dina la dimbali ba lépp defaruwaat bu gënee ci tey nga ànd ak ku baax ku am solo ndax yenn yàq yi dafa gën ci yow dëgg la yenn yàq yi dafa gën ci yow te yàlla li gën rek lay def yàlla noppi na ku wax ba yàqal nit it sa bisa ngi ñëw moo tax nit bu mu naagu waaye bu mu bàyyi boppam bul yéene kenn lu bon ndax yàlla xol lay fay fayu jëf yàlla attewul ci jàpp ak julli ndax bëggul nga yor sa kurus gi jàpp ak julli te boo demee ci sëriñ di yéene sa moromu jullit lu bon yàlla attewul ci ay oto yàlla attewul ci ay kër yàlla dafa atte ci xol doomu aadama nañ jàppalante nañ yéenante jàmm nañ dimbalante xol la yàllay fay yàlla xol lay fay de fayu jëf dëgg la sëy yu ci bari nag ñu ngi koy yàq waaye lu waay def boppam kenn deful kenn dara mais sëyu léegi si xam nga sëy 1 an 6 mois 8 mois sëy yi tas est-ce que tamit yàq-yàq la est-ce que nekkul ne tamit xale yu jigéen ñi tamit am nañu ci bëgg lu yomb est-ce que nekkul ne xale yu jigéen ñi ñoo pareegul sëy waaw dégg wala xale yu góor yi tamit ñoo pareegul am nañu ci bëgg lu yomb responsable ndax xaalis sakkul sëy ngoroy takk sëy ak diine ak lislaam ak yor bu rafet te am na ci ñoo xam ne alalu àddinaa leen jiital am na ci xale yoo xam ne dañuy sëy te yàlla tax mais am na ci ñoo xam ne ñooy yàq seen sëy am na ci ñoo xam dañ leen di yàqal am na ci ñoo xam ne rawaan na leen di yàqal ak rab seetal naa ci kenn bërki dem mais koo seetal nga gis ko fa mu ne sori na da sëy ba fukki fan ak juróom la am xale bu jigéen ba taxaw ni bëggatul jëkkër ji sëy buñ takk ci 15 jours lan yaay ji bi ma wooyee dani ma gàcce rek laa ragal bi ma ko xoolee man it xam naa ne xale bu jigéen bëgg na mais xale bu jigéen bi dafa am rab te yaayam da cee teeltu jóg te bu si teeltu jóg day dem ba ci loolu ci lañu ne day trop tard wala ci loolu ci lañ ne yàlla baax na yàlla lu baax rek la bëgg te yàlla bëgg na lu rafet am na solo loolu macha allah mais ñi nga xamante ni bëgg nañu tukki te leen tëj bu ñëwee si mère bëgg fàllu est-ce que mère bëgg fàllu dina jëflante ak ñoom ba yàlla dogal ñu dem tukki bañ a jëflante parce que li tax nee naa la sànq ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg lépp nee naa la suñu borom la lu jot nag yomb dëgg la loo ko bëgg-bëgg sabab lul bu gënee ci yow day yomb lu la meer bëgg fàllu jox day yomb te day gën ci yow defal say sarax te musu te nëbbatu ndax yeex goo gis léeg-léeg cat da ci laxasu ak baaraas boo xam dafa am lu nekk ci diggante bi te fajuñu loolu bu ñu fajee loolu rek la nga bëgg suñu borom mën na cee teg loxo ak ku legetu neen daal naxuti bay te ñaan gi suñu borom ak fi waay yàlla it mayewu dara dafa dénkaane bu kenn fëgg dën ni man mais kenn mère bëgg fàllu mës nga jëflante ak nit ci wàllum tukki ba mu wala téléphone na la yegg naa si jàmm barke Serigne Touba ay nit dagg avion ñëw man ñu nekk foofu ma jox leen société nit ñëw fi ñu lekk ko ba mu jeex ci internet laay waxee te ci internet la ma gisee woon ba ñëw ñu lekk ko ba mu jeex mu ñëw sama kër ma téye ko fi 15 jours keroog barke Seydina Mouhamed perkal yi sax defal naa ko sarax ki ne ma nekkoon hôpital Fann dëkk Pikine moo ko jël si est-ce que jëkkëram boo ko ni ko doon yàq suñu diggante ba ma topp ko wàcc naa ko dellu sil xale bu jigéen bi dafa kontaan ndeysaan ma ne ko du man du kenn ku dul rabb sama waaj waaw kooku une semaine damaa tegale di ko defali sarax macha allah am na solo am na solo parce que ngay liggéey ba am retour boo xamante ni retour bu baax la am ñu dagg loolu moom macha allah ay kii am ñoo xam dañu dagg billet ñëw ngir man ndeysaan te boo ñëwee duma la sonal yàlla rek a man mais bu ñëwee danañ jëflante ak yow jëflante boo xamante ni sa xol dana sedd ah xam nga sénégalais nag moom day wor waaye man liggoo ma ni la sànq ku man lu baax man nga lu bon waaye duma def lu du bon waaye dama naan tekk seex laa borom rawaan laa te sama xol bi dafa set wecc dëgg la ku ma jox la ma la war a jox noo toll dama koy xam waaye duma la ne allo déedéet kay waaye yaay jékki-jékki nekk ci difficulté woo ma waaw mais comme tey par exemple képp koo xamante ni jëflante nga ak moom mu woor la mais bëgg fàllu bu la woowaatee nan ngay jëflante ak moom yow boo ma woowaatee man la am na koo xam ne rek keroog daf maa woo parce que dama ko waxoon loolu mu def ko ay foo daa jékki-jékki woo ma ni ma yow rek kay dëgg déedéet kay barke Serigne Touba jigéen la Europe la ne daal ni ma soxna si wër naa fu ne waaye loo ma mas a wax lu ne dëgg la est-ce que loo ma mas a wax lu ne dëgg la ma ne ko alhamdulilah kon dellu si nga yow de attaque gi dégguma la mun ma waaye doo ma woo ma ne ko man du ma woo kenn doo woote te dama lay ñaanal loolu mooy personnalité parce que sër nit ki bu fekkee yow sa métier bi ngay liggéey waroo def ba pare toppaat di woo nit ki di kërën-kërën gi loolu day tax sax nit ki woo nit du ma jëflante ku yàkkamti lépp nañ ko teg ci rabb sama waati ndeysaan yàlla rek kay dëgg ndeysaan ku dund ba déwén lekk ba déwén dëgg la te it
dara mettiwul ci àddina lu mu wéradi rek a metti dara mettiwul dëgg la am na solo lool macha allah mais mère Bëgg Fallou ñi nga xamante ni tey jii nii seen place da doon dox ñoom il faut ma ñëwaat si ñoom ñu jékk ba mu yàgg daanu wala seen place bi gisatuñu kenn mère Bëgg Fallou ñooñu nan ngay jëflante ak ñoom. leen de dinaa la ko wàllu place am na ci ñoo xam ne dañuy làng ak nit teg ko bët mën na laa yàqal am na ci ñoo xam ne dañuy laal ba laal lu ñu warta laal. xanaa xam ne am na ñoo xam ne sax bu ñu xëyee ci place laal bayre duñ jaay. lu tax. rawaan saraxoo ko ëpp doole. am na ci ñoo xam ñu bari dañoo war di génne sarax. dëgg la sarax mooy dëgg. wax nga dëgg de. li ma la wax dëgg la man de des fois tey moom man mooy ngaa loolu jënd ak nit dem ci sëriñ bi mu jox la lu rëy rëy nga ñëw laay wis doo jaay. la ilaha illallah. mais loolu yow koy jëflanteel da nga ko wax. laal ko ci sa yaram dugal ko ci sa yaram. mais yow koy jëflanteel loo wax mu saf la. mais yow koy jëflanteel di nga koy bàyyil xel lu comme yii nii. bañ a wax yow xanaa xamoon ne lépp tettal la. xorom suukar sax. dëgg la nit du xëy suba ba ngoon te doxul ci suuf. dëgg la te ku dee ci suuf nga jëm nit du xëy suba ba ngoon te lekkul xorom ak suukar. waaw lu jiboole la ak sa njaboot rek lu yomb la. mooy lan. tànqal sa digg kaasu ndox nga tubb sa njaboot ni yal na ma yàlla jibooleeg moom yal na ma yàlla jibooleeg yéen maa leen juróon te nday du weer doom du def doom lu bon te nday moo la jur moo la ëmb juróom-ñeent fan di def ci yow naan naa leen sëlmoo naa leen naanal say doom sëlmoo ko est-ce que mais lii yaa ko maye nit ñi. maa leen ko may barke Sëriñ Saaliw. laa ilaha illallah. sarax lu mënul am génn leen sarax yi. dëgg la mais tey jii nii il faut ñu dugg si benn actualité muy Sénégal bi nga xamante ni day fubal suba moo Congo 15h lan nga ñuy wax si match boobu noonu. nañ génn sarax am na sarax bu ma dugal tey jii rek ci sama page. sarax pour Sénégal nañu génne xorom. suukar sondeel bu sénégalais dafa gaaw a naagu. barki démb bi rek ndam bi ñu am bu mu tax ñu naagu ni mën nañ lépp xam nañ lépp. dëgg la nañ leen génneeli sarax fii kilifa diine yu baax dañ fee tëdd. te comme que dañoo mooñaale suñuy doom bëgg li muy football bi. te ñun amuñu loolu Sénégal rek kay dëgg nañ leen ñaanal yàlla ñu am ndam génne leen saraxi soow yi. waxuma benn buusu soow nag génne leen ndox yi génne leen bissi gi jox ko tuut tànk yi. tuut tànk bu ñaanee yàlla nangu. ki xamul dara bu ñaanee yàlla nangu. mais lan nga gis Sénégal day indi coupe bi wala lan nga gis. mais yàlla nañu amaan ndam ci barki rabbu samaawaati. mais lan nga gis. ci barki borom xulallaahu ahaduna laahu samat lam yulit walam yulat walam yokkuloo ko fan ahad naa ñaan suñu borom mën na ne amin malaaka yi ne amin. dëgg la mais suba ñaata nga gis ñaata. nañu ñaan 2-0 wala 2-2 nañu ñaan ci yàlla suñu borom man daal ndam laay ñaan mu ñëw Sénégal. moom laay ñaan moom laay mais Bëgg Fallou man damay ñaan. mais Bëgg Fallou taxawal nañ ñaan yàlla ñaan la wax. yàlla ñaan la wax nañ leen ñaan nañu ànd ak yàlla nañ ñaan non bul taxaw ni lii day am par force nga taxaw ni day am fan nga boyi yàlla. non yàlla mooy lépp ñuy gis mi ñuy tiim. mais yàlla lépp mais yàlla mooy lépp d'accord naa. waa léegi yàllaa ngi taxaw. tudd nga ko yàlla dafa dogal ñu tudd ko ci suñu émission yal nañu yàlla mayaan ndam ci darajay Seydina. amiin amiin yal nañu ko yàlla may. amiin dégg naa mais dama ne la suba match suba bi ñaata nga gis. yal nañu am yal nañ jël lépp ci barki Seydina Muhammad moom laay ñaan. yal nañu jël lépp ndax tifliwuma seen ndey tifliwuma seeni tur tifliwuma seeni baay ñaan rek laa leen manal te seeni tur dugaluma ko ci béjjën bi. waaw damaa bëggoon yàlla dëgg rek léegi dama bëggoon nga dugal leen si béjjën bi. yow seen tur yow ñiy joué 11 jours yëpp danga leen a xam. mën naa laa jox tur yi. mën naa laa jox te ngaa ñaan ci yàlla suñu borom yal nañu yàlla nangul te déggal ñu. incha allah yàlla may ndax yàlla moo ñu fi wàcc te moo ne wal xadd karab naa bànni aadama. mère Bëgg Fallou daaw dama fay ñëw nga jox ma wax ma carrément na ma Sénégal dina yegg fii dina dem fii dina toll fii te ni nga ko waxee noonu la amee. mais tey ma ñëw ba tey ma ñëw di la laaj nañ ñaan ci yàlla tey ma ñëw di la laaj mère Bëgg Fallou di ma waaxu nañu ñaan ci rabu sama waati rek ñaan kay ñëpp a koy def nañ ñaan ci rabu sama waati nañ xëy génne sarax yi. yow daal sarax nga leen mën a dugal xëy leen génne sarax lu mënut amut. dëgg la nañ saraxe ndox ku judd dinañ la toqantal ndox ku judd di nga naan soow wala meew nañ saraxe ndox nañ saraxe soow nañ saraxe mbisik nañ saraxe sondeel yàlla leeral lépp. dëgg la nañu saraxe xorom cat. dëgg la nañu saraxe suukar ay neexal lépp muroog chocolat bi ku ko man def ko jëndali mburu def ci chocolat sarax lu mënut amut. dëgg la de war ki Serigne Saliou sarax rek kay dëgg. yaa wóor
mais léegi xanaa kon danga ma may benn affaire. waaw Sénégal dina sori wala du sori. aywa yal na Sénégal jëm ci kaw a kaw yàlla rabbu samaawaat yal na nga yëkkati Sénégal rek la ñam seexu yàlla bi ñaan na ko yàlla suñu borom yaa ma def ñaar nga jël benn bi bàyyi ma fi may soxna Xadijatu di soxna sama turandoo di soxna Seydina Muhammad seede barki dem lu ma la wax ci mat man du ma jiitu dara suñu borom lu ma la wax waaw léegi loolu laa la wax barki dem waaw barki dem tey nag nan ko ñëpp danoo jógandoo sëriñ sépp jógandoo naa bàyyi lépp ak rabu sama waati ñaan ko yàlla mais xam nga tey mais lan laa la wax yow mais c'est vrai dëggal na ko mais c'est vrai mais sànq avant ngay commencé nee naa la am na ci koo xam ne wax nga ma ko daa ñëw sama kër wax nga ma ko yàlla dogal laata émission bi jeex mais tey jii tey jii nañ def naa nga tey li ngay bañ a wax Sénégal am ndam man xam naa ne am na loo gis mais dañ ko bañ a wax mais yàlla na am ndam mais mère bi bëgg yàlla bu ñu naagu yàlla buñ naagu ba mu ëpp yàlla nañu dëggal seen bopp ci terrain bi def fulla def jom yàlla nañu am ndam amiin yaa nañ def fulla def jom amiin am na saraxel leen nag te xam ne doomi Sénégal ñun ñëpp ci ñun lañ jëm dëgg la nañ leen saraxel nañ leen génneel sarax nañ leen ñaanal ndax yàlla ñaan rek la bëgg tey doomi Sénégal lañ comme yàlla xiir na leen ci lii te ñoo bokk lii ñuy suñu doom di suñu njaboot kon yal na yàlla yëkkati seen bopp ca digg terrain ba yàlla buñ fa gis dara lu ñu ragal yàlla buñ leen xoqutal yàlla buñ leen padd yàlla buñ ci gaañub sóor buñ ci padd kenn nag ba tànk yi lagaj-lagaji bu leen këdd seen tànk yi nañ ñaan loolu suñu borom inshallah nan bàyyi tànk yi bu nu këdd seen tànk yi buñ leen galgal am na solo loolu macha allah tey nag gis ngeen mère bëgg Fall tey fii la taxawee ñaan tey daal ay ñaanam yu fort la indi ay ñaanam yu dëgër la indi bëgg naa kaa wax loo ba sonn waaye lank na du wax te match bii passé moom moo ne woon carrément Sénégal dina dóor 3-0 te noonu la amee tey moo taxoon ma ñëwaat pour laaj ko ñaata lay bii di demee mu bañ na ma carrément du ma wax nangul naa ko nag daaw it ba ñëwee wax na ma lu leer nañ loo xamante ni kenn du ko dindi ñëwaat naa tey ndax match bi ku nekk xam na ne suba la laaj naa ko mu lànk ne du ma ci wax mais ñàkkul na xëy na su ma paree ba ñu tëjee émission bi dana ma ko déey te su ma ko déeyee incha allah dinaa leen ko déey nag yéen ñëpp wax leen nu muy demee incha allahu rabbi mère bëgg Fallu mais tey jii dégg nga kon ma ne la Sénégal nañu ñaanalante jàmm nañ dimbalante nañ jàppalante te xam ne àddina du dara nee naa la nit ku la diis soxlaam yow la fanaanoo kon boo ko mënee dimbali ko te yàlla tax nee naa la am na ci ñoo xam ne nag mën nañoo jéng waaye duñu laal suuf nee naa la doomi jàmbur ji nga xëcc jox ko dagg mburoog kaas mu naan nee naa la defaloo ko de liggéeyu ndayam la nee naa la am na ñoo xam dinañ jéng waaye duñu laal suuf nee naa la xol bu rafet yàlla ci xol lay àtte kon rafetal leen xol yi te yéenante jàmm te defante jàmm àddina bi mettiwul nit ñi nag ñoo changé ak jikko yi waaye asamaan si dara changé wu ci fi mu daan fenke ba léegi fi lay fenke fi muy sowe ba léegi fi lay sowe kon nañ leen nekk ci lu baax nañ ñaanal ñëpp jàmm seexu yàlla bi nag a ngi boo ko woowee sa tur la soxla sa turu yaay lay tax nga jàpp ko ci moom nga koy dégg lay tax nga bàyyi ko ci moom nga koy dégg asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah en tout cas ñu ngi leen di bégee bu baax di leen jaajëfal di ñaanal nag suñu joueurs yi suba yàlla na leen yàlla may ndam lu leer nañ ndam lu sedd guyu bañ ñëw ba indil ñu coupe bi fii insha allah yàlla mën na ko yàlla def si barkib Serigne Saliou Mbacké en tout cas ñu ngi siyaar ñëpp di jaajëfal ñëpp di leen jox dig daje ba beneen yoon comme ni leen ko waxee nag topp leen ñu ak mère bëgg Fallu à chaque fois dinañ ñëw indil leen ko waxtaan ak moom si actualité waxtaan ak moom si li nga xamante ni mooy wàllu liggéeyam topp leen ñu ndax xamante ni dootoo leen ko gëj a gis insha allahu rabbi di leen jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf